reen la boo xam ne ni nag bu bëri njëriñ la. xam nga garabu cet dëgg ngeer lañ koy liggéeyee. cet nag mooy li nga xamante ni moo sonal doomu aadama yëpp kuy liggéey mu yàqu kuy uut sa cet dina feebarloo nit bañ foog ne rab daf ko jàpp dana jàpp nit bañ foog ne dañ koo liggéey. cet da nga liggéey ba pare mu yàqu fekk cet moo koy def. cet moom kenn mënu see mucc waaye li ci gën a aay mooy reenu ngeer bu sax ci kaw yoon. reenu ngeer bu sax ci kaw yoon soo ko amee nga am na looy bind boole koog moom nga baxal ko ba mu ñor nga bàyyi ko ba mu nga xamante ni boo koy sangoo du la lakk waaye ci tàngoor boobu noonu ci nga koy sangoo cet bi yëpp dafay moo gën a gaaw ci wàccee cet. dafay raxas cet ba mu set wecc waaw ñi bëri nag cet ma lu naqadee faj la ndax da nga koy faju ba sonn boo demoon tey boo sangutoon garabu cet ba yaakaar nga ne pare na boo demee seetlu rek ñu ne la cet moo lay yàqal. waaye bi ci gën a aay te gën cee gaaw gën cee efficace mooy reenu ngeer bu nekk ci kaw yoon. dafay ànd ak alxuraan nag reenu ngeer bu kese soo demee jël ko sangoo ko du régler dara mais am na looy bind ci alxuraan nga boole koog moom jël saafara bi ak reen bi dugal ko ci cin baxal ko ba mu ñor nga bàyyi ko ba nga xamante ni xaw naa sedd nugg na noonu nga sangoo ko sa yaram bi lépp lu nekkoon ci cet sa yaram bi wàcc na. te aussi tamit feebar boo xamante ni def la woon bu fekkoon ne sa yaram bi am na ay métti yoo xam ne ay def la liggéey bu ñu mos a def si yow lu mu yàgg ak ku ko liggéey lu mu bëri xam-xam liggéey boobu daal di toj. loolu ñu ngi koy liggéey ci reenu ngeer bii nga xamante ni ci kaw yoon lay nekk. ngeer kenn du ko uti digg ba cëkk kenn du ko uti tamit bu naaj bi tàngee ngeer boo koy ut da ngay teel a jóg moo xam xob bi la moo xam reen bi la ndax ngeer li ciy faj nit dafa am heure bu gàtt boo xamante ni rek heure boobu rek lay dox bu heure boo paasee rek doxatul ak lu muy bëri njëriñ su heure boo paasee ngoon gi tamit ngoon baa bi am na diirab 30 minutes boo xamante ni rek ci lañ ko war a ut kon ngeer moom ku ko xam rek moo ko mën a ut faju si waaye du caa gën dem ci àll bi rek yor sa benn jaase rek gor ngeer yu bëri rek def ko ci ay say ñëw rek toog di jaay noonu boobaa da ngay naan ay xob rek waaye naanoo garab parce que li tax mu tudd garab secret ba nekk ci biir bu secret ba xasee dañ rek doonatul garab boobaa da ngay naan ay xob yoo xamante ni amatul la benn njëriñ mooy comme li nga wax garab gi nag dafa am heure boo xamante ni heure bu gàtt temps bu gàtt la ngeer moo foftan ñoo yem moom bu nag yi xëyee doxi bu mu xëyee ba yeewee ko seen daaji ba sàmmi rattkat bi ratt na ba pare soo ñëwee ci ngeer doo fa fekk dara reen baa nga fa jëmm jàng fa mais secret ba dem na waaw ngoon maa bi tamit heure boobu noonu ñuy ñëw ba yeewal nag yi di ratt ba bu ñuy ratt noonu bala ñuy pare secret ngeer bi yëpp ci biir bu heure boo paasee boo ñëwee fekk nga fa garab bi waaye secret bi tamit nekkatul la boobaa tamit secret bi dem na xamante ni man ñu ñëw fi nii moom la ñuy wax di tax garab la boo xam ne nii bu am solo la ci wàllu faj képp koo xam ne da ngaa amee sëqat su la jaaxal soo ñëwee ci garab bi di ko xas xooj ko ci ndox di ko naan da ngay gis ne daf koy faj dafay faj tamit wàllu biir boo xamante ni day yuuxu wala biir buy métti wala biir boo xamante ni dafay am kii nii biir buy daw koo xamante ni biiram dafay am ay problème bi am luy jooy ci biir soo xasee ci garab bi nga baxal ko naan ko dafay wér bëri na daal li muy faj ci doomu aadama garab la boo xamante ni ku ko gisul tamit di tax moom dégg ngeen ko doom bi sax dañ koy lekk am na ñu koy defar ay jus di ko jaay muy jus boo xamante ni bu baax la te gàncax moom lépp gàncax bu doomu aadama di jëriñoo rek am na lu muy faj ci nit rawatina nag garab yi nii wàllu sëqat nag moom garab bu ko ci gën a baax amul moom sëqat rek moom la gën a spécialisé surtout dënn buy métti wala xol boo xamante ni dafay lakk wala xol boo xamante ni tey boo lekkee mu rees boo amee ci xas bi nga naan ko dafay gaaw a reesal li ngay lekk waaw koo xam ne nii tamit
su fekkee ne da nga lekk ñam yoo xam ne dafa forox wala mu safkaane mu am nu muy def sa xol bi wala mu lay gàlluloo wala mu mel ni luy sëqër di génnee ci yow sëqër su ndaw soosu noonu soo xasee ci garab bi naan ko daf koy faj kon garab bi wax dëgg yàlla li ñuy faj dafa bëri garab bu bëri njëriñ la daal